waaw sëñ Pape di la wax ni man ci li ma jàpp àddina naam dafa mës di naqadi waaye man li ma jàpp ni àddina mësul naqadee nii mu naqadee sëñ Pape mësul yëngatoo nii mu yëngatoo garab gi xob yi dañuy bouger ba far sax tronc bi ànd ak xob yi di baaje loolu mooy lan boo génnee di nga gis ndax jant bi waaye àddinaa ngi lëndëm benn façon lëndëm boo xam ne mari détail foo teg sa tànk tarxiis ndax yoon wu ñu sànni huile kooku damay métaphoriser rek pour wax la ni àddina bi dafa am bu doon yaramu doomu aadama ma ni fukki feebar ñoo jékki-jékki rek santamtan organisme boobu di l'organisme mondial crise bi ñuy dund nii rek gis nga ko muy la crise russo-ukrainienne qui a entraîné une certaine famine à l'échelle internationale maanaam tey jii àddina bi dafa xiif li tax mu xiif mooy engrais ak dund yi nga xamante ne si semence yi nga xam ne ñoo waroon a jóge Russie ñu waroon koo bay si suñu réew yi ngir mu mën ñoo jox lu ñu xewloo engrais yooyu ak semence yooyu ñëwatul blé bi dikkatul engrais bi ñëwatul fan la nit di jaar ba noppi mu am benn feebar boo xam ni dafa énergétique am feebar boo xam ni dafa alimentaire am benn feebar boo xam ni dafa économique et financier maanaam si wàllu koom am benn feebar boo xam ni feebaru terrorisme lañ koy tudde waaye yemul foofu am feebar boo xam ni feebaru jikko te feebar boobu mooy li nga xam ni lépp lu ñu naqadi moo ñu ko yóbbi am beneen feebar boo xam ni feebaru wargaal génn sa réew ngir foog ni mënoo am teraanga te demoo fudul sa réew beneen bi mooy feebaru ndox ku ne xam na ni léegi boo jëndul ndox doo naan ndox mu ngi commencé di manqué waaye feebaru lan feebaru maanaam nu ñu koy waxee feebaru kii Ebola waaye feebaru corona donc boo leseeg dafa am benn évadé li may tuddee évadé dafa am koo xam ni dañ ko jàppoon tëj ko si benn kaso xam nga kaso bu ñu nee MAC MAC mooy maison d'arrêt et de correction waaw C bi sax bu la neexee soppi ko muy maison d'arrêt et d'éducation léegi kooku bi ñu ko jàppee muy doomu aadama al insaan tëj ko si kaso yar ak kaso valeur kaso teggin kaso jikko ju rafet kaso makaarimal axlaaq dafa jékki-jékki rek déjouer vigilance u garde pénitentiaire yi daal di daw kooku mooy doomu aadama bi mu dawee nag rëcc amul kenn fi mu nekk nii ba nëgg ni ku ko jàpp loxo fugitif boobu mu wër nag di yàq summa radadnaahum asfala saafiliin di yàq bu ne mu koy yàq googu tey jii moo ñu jural ba kersa amatul. zahara al fasaadu fil barri wal bahri bi maa kasabat aydi naas dégg nga ko léegi nag kooku tey jii moo wëlbatiku lu ne mu yàq ko yàq jikko yi yàq mbokk gi yàq nit ñi amee yàq ragal yàlla suufeel am njàng suufeel xam-xam yëkkati maanaam nu mu tudd des choses aléatoires te comme ni ko borom xam-xam ba waxee ne laissons jamais les choses les plus essentielles à la merci des choses qui comptent le moins loolu mooy lan ñun xàmmeetuñu farata léegi très clair léegi nag su ko defee situation boobu la ñuy dund sëñ Pape léegi nag ñu gis aussi que nit ki gëmatul boppam avant gëm gi ak wóolu gi ndax confiance en soi croyance en soi li ko jiitu mooy connaissance de soi xam nga nit bala ngay maanaam kon loolu lan mooy faram-fàcceel waaw connaissance de soi après ban moo ci tegu ak bi ci tegu connaissance de soi waaw mooy xam sa bopp sëñ Pape dañ ni ku xam sa bopp xam yàlla ku xam sa bopp ku xam sa bopp xam ki la sàkk xam kilifteefam si yow xam li la war si moom si yow xam li la war si yow si moom nooy xamee sa bopp mooy déjà nit da ngay bëgg wéet bañ a topp ndaataa tëlluxu dëkk bi ndaataa tëlluxu téléphone ndaataa tëlluxu wutin ndaataa tëlluxu maanaam nu mu tudd les cérémonies et les occasions futiles dafay baax yenn saa yi nga pini sa bopp si ruq nit dafa baax yenn saa yi nga pini sa bopp mooy déglu sa bopp di déglu sa bopp di déglu sa bopp sa bopp mooy wax ak yow sa bopp mooy wax ak yow waaye déglu sa bopp ngir lan ngir xam sa bopp mooy lan xam yaay kan li la war ak li nga am comme àq
ak yelleef. nan nga koy defee. nan nga koy defee mooy man j'aime beaucoup la méditation sëñ Pape damay faral di wax ni la méditation est l'arme la plus puissante qui décroche la connaissance de soi. la méditation. la méditation maanaam nit da ngay jékki-jékki ba si yàgg wéet benn boroom xam-xam daf ni ma Ablaye ma ne ko mu ni ma ki nga xam ne tey bu génnee àddina bi topp ko ay maanaam ñépp bëgg koo jox loxo ñépp bëgg koo xam ñépp bëgg mu signé leen yaa ngi dégg lépp li ko waral mooy mës na wéet ba mel ni néew si biir bàmmeelam avant muy nekk si mbumbaay ak riiraan maanaam wéet googu nag mooy wéetu solitude mooy wéetu méditation mooy wéetu introspection. noonu la Barack Obama defoon. Barack Obama noonu la defoon. xam nga tey jii nit bala ngay xam li ngay sàmm. da ngay sàmm ba pare bala ngay xam li ngay sàmm. da ngay sàmm ba pare. da ngay sàmm bala ngay xam li ngay dundal yaa ngi dégg da ngay xam li ngay dundee ba pare maanaam nit bala ngay xam say responsabilité ëllëg da ngaa war a defar sa jikko ba pare defar àddina mu ngi tàmbalee si defar doomu aadama yow tey jii boo amoon les ambitions les plus épanouies et les plus développées dans ce monde commencez par defaru yow ba pare ndax yow en tant que acteur aux défis incommensurables mais boo defarul doo mën a defar li nga bëgg a defar moo tax ma ni en ce 21e siècle le plus grand chantier c'est sa propre personne le développement de sa personnalité waaye en ce 21e siècle le plus grand chantier c'est la droiture et la crainte révérentielle d'Allah subhanahu wa taala doomu aadama dafa war a xam li ko indi si àddina mooy lan ay devoir am ay responsabilité am parce que responsabilité ak devoir kenn du ko daw waaye yow noo gisee lieutenant bi ñu yóbbu au front soldat yi mu yóbbu yaakaar ko lool mu wéttali leen defal leen fital leen mu wëlbatiku di leen fetal mooy nga daw bàyyi leen fa waaw léegi su ko defee connaissance de soi boobu dafa am solo. mooy liggéey ci sa bopp. mooy liggéey ci sa bopp parce que j'ai vu Barack Obama. bi bu demee ba yëg ni moom am na fu mu bëgg a dem. bëgg na un jour nekk un très grand leader bëgg a jiite les États-Unis d'Amérique. boobu il était jeune. très jeune sama âge la am. dafa bàyyi xarit yi ñu doon àndale. jóge dëkk bi noonu dem beneen dëkk. mais di wéet ñaar la doon def. di lire ak di woor. tous les dimanches da doon woor. jërëjëf mais da doon lecture. ak dem sport. jërëjëf kenn gisatu ko kenn amatul numéro. dëgg la parce que moom mi ngi woon ci boppam. kon chantier bi gën a mag fi mu toll nii. mooy concentré wu si sa bopp ngir defar sa bopp ngir xam li ngay dundee laataa ngay xam li ngay dundal. boo ci paree ci defar sa bopp. boo si paree si defar sa bopp xam sa bopp. nga wëlbatiku am confiance ci sa bopp mooy yaakaar sa bopp nag. confiance ci sa bopp confiance ci sa bopp la confiance en soi mooy nga gëm ni nag fi mu nekk nii yaa ngi dégg tu as toutes les chances de ton côté pour l'emporter. nga gëm ko. nga gëm ko faaw nga gëm ko pour am ko. Yékini lu ko may 15 ans de règne. waaw gëm-gëm. au sommet des arènes sénégalaises nee na xaw ma daanu. daan laa gëm Yékini. waaw Yékini nit ñi xamuñu ko en parenthèse bu ndaw mais kilifa la. Yékini men ku doy waar a ngi noonu entre parenthèses. beneen bi muy la croyance en soi mooy tey à partir de tey nga gëm ni ku mënta taxaw ci sa kanam doo wàccee sa bopp doo rasu mais nawle nga koy jàppe. sa nawle lay nekk. sa nawle lay nekk mënti doon ak ku mu mënti doon jàppe ko nawle devoir yi ko yàlla gàll moom la yàlla gàll responsabilité yi ko yàlla gàll loolu la yàlla gàll est-ce que xam nga ni li may wax étudiants sénégalais yi voyagé dama naan leen fu ngeen mënti dem ci àddina bi na ngeen gëm ni yéen ak ña ngeen di fekki nekkandoo fa ak ñoom yéen a bokk benn borom bu leen ragal bu leen yaakaar. sama professeur dafa wax ni. balekatu kii bale mbedd mi. kii bale mbedd mi ñu koy fay. na yëg ni ki bind la reine Elisabeth. moo ko bind te ñoo bokk même mission bi dafa bind leen. jërëjëf sëñ Pape te boo nekkee bitim réew. di sàkku xam-xam bokk na si li la koy yombal nga takk sa tubéy ba mu dëgër. bul fa mooy yàlla. te li koy waral mooy ñàkk a wàcc. ak ñu ñàkk leen a waajal. te waajal boobu noonu mooy jëmbat ci seen xol les graines et les germes du leadership utile. leadership utile. très bien parce que leadership mooy kilifteef.